je pense que réew mi toll na foo xam ne de war dañu waxante dëgg. du mën a commenter stratégie wu kenn commenter wu ma stratégie wu politique wu kenn ku ne am nga droit am sa stratégie ku ne am nga droit résister comme ni ñu koy waxee ku ne am nga droit am sa position xalaat ni nii nga war a defee donc wax ji nekkul foofu loolu yàgg na fi wax ji fu mu nekk mooy de plus en plus ñu ngi gis ay xale yu ndaw yu dee xale yu ndaw a ndaw yoo xamante ne xamuñu luy benn enjeu xamuñu benn enjeu mais mbir am na génn nañu rey nañ leen d'abord dama bëggoon ñu taxaw foofu parce que ñooñu di dee léegi ñu ngi bëgg a bëri parce que mars bële 14 deewoon nañ si boobu ba léegi defuñu enquête xamuñu kam moo leen rey xamuñu nan la demee maanaam rey nañ sa doom dem nga suuli di ñaan peut-être yàlla may la keneen walla nga muñ ko ak doom nu mu fooree nu mu toll si waajur mais loolu dañ koy bàyyi muy continuer rek loolu dañ koy bàyyi muy continuer dee bu ñu dee nii ban lan la yokkal Sénégal lan la yokkal Sénégal en termes de démocratie wala am lan la yokkal Sénégal lu dul ñàkkuloo seeni parents si rien du tout parce que tey fu ñu toll képp koo xamante ne taxaw nga pour xeex mais jiitalal sa bopp d'abord jiital sa njaboot soo bëggee su da ngaa jóg pour taal mais génnal sa waa kër nga taal sa kër su dee safara bi dafa war a bokk ci xeex bi su dee jël alalu jàmbur dafa war a bokk ci xeex bi sàccal sa waa kër mais très franchement ça se comprend pas ce qui se passe c'est-à-dire que su dee bilan bi mooy toj nañu fii yàq nañu yëfu jàmbur jël nañu alalu jàmbur kii rey nañ ko loolu mooy bilan bi loolu mooy victoire am na loolu mooy ñu ngi avancé ci affaire bi dina baax mais loolu fan la ñuy yóbbu mais yóbbu ñu nulle part au contraire des innocents yoo xamante ne ñu ngi siy dee ay nit yoo xamante ne seen yoon nekku ci di ci ñàkk seen alal ñu leen ci yàqal lu rëy et on veut continuer c'est-à-dire que ban logique la am loolu ñu bëgg ko continuer ci réew mi ban logique la am amul benn logique pour lan pour affaire privée loo xamante ne def nga defuma ñu yoon war a def yoonam c'est-à-dire que loolu lan nit sa waru ci soj sax ba ci dee nit waru sax soj ba ci dee mais mënuñu comprendre ce qui se passe dans ce pays on a l'impression que mais vraiment nit ñi léegi dañuy banaliser lépp quoi mais xale bu dee quoi mais xale bu ndaw la kooku ku ma gis démb xale bu ndaw la de rien du tout ñu deewoon ay mars bi passé ay xale yu ndaw lañu de rien du tout ñoo xam ne xamuñu enjeu yi mais ça peut pas continuer au nom de quoi c'est-à-dire que loolu après ban imagine ñëpp ay xale dee wala ñu bëri dee après ça donne quoi lan lay apporter Sénégal qu'est-ce que ça apporte au Sénégal lan nañ ko wax concrètement ça n'apporte rien du tout mais ñu si des combats la combat démocratique la mais ñu am xam enjeu wu combat boobu ñoo war a génn ñoo war a jël les devants lu ñu war a def ñu assumer ko mais c'est pas des enfants qui doivent mourir c'est pas des gens yoo xam ne comprendre ñu c'est pas des gens yoo xamante ne seen yoon nekkul ci politique ñu ngi liggéey seen liggéey ñooñu war a toj seen boutique ñooñu la ñu war a yàq seen alal ñooñu la ñu war a taal seeni kër mais ñi ci yoonu ñooñu ñëpp au nom de quoi xale yi di génn di dee comme ça gratuitement et ça nous amène nulle part alors que ku ci ne yaa ngi protéger sa njaboot loo mën yaa ngi protéger sa bopp loo mën parce que xam nga ne jaru ko